أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi déglu ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen taalal sunu loxo xool ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg ñu nuyonteeg yéen saafonteeg yéen di jiital si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi sunu papa sunu xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Babacar Mbaye si kër Mbaye Fall, Thierno Ahmad Tidiane Tall si baro bi jëkkal. ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura daa iman. di ñaanal ñu nekk ci kër yi ak hôpitaux yi yàlla saafara leen, yàlla teggil leen xat-xat yi, yàlla teggil leen nattu yi. ñuy nuyuwaat diaspora bi di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura daa iman ak paju aajo bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñëwat nañ altine bu jot nañ daan ñëwee. ñu ngi si sant yàlla bu baax subhanahu wa taala, sant boo xamante ni tàmbali la yem waaye xamuñu fu mu yem. ñuy nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ñëw rek di joxe ay jariñ comme niñ ko daan defee rek altine bu jot incha allahu taala. waa tey dañuy tàmbaleeg feebar. képp koo xam ne da nga am feebar boo xam ne daf la sonal mu jaaxal la, hôpital dem nga fa, ñaanlu nga, def nga yóne waaye gisoo benn changement incha allah, dama lay yabal nga dem suratu Tariq. ginnaaw bi nga bindee benn fatihatul kitab ba noppi nga bind wa samaay wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu saaqibu in kullu nafsin lamma alayha xaafizun. basaar wi jeex waaye daa am noo koy bindee. ginnaaw aay bu nekk danga ci dugal jawharatul kamal benn jawhara. wa samaay wa tariq diggante aay bu ne nga bind ci benn jawharatul kamal. allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alhaidati bi markazi alfuhumi wal maani wa nuuri lakwani mutakawinati alalimi sahibi alhaqi rabbani albarqi alasdai bi muzuni alarbahi maliyati kulli mutaarid min albuhuri wallaani wa nuuri kalami allazi malata bihi kawnaka alhaita fi amkinati almakani. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أروس الحقائق عين المعرف الأقوام سرارك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلة الحق بالحق كنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور مطلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه في اليوم. waaw ginnaaw saar maanaam ginnaaw aay bu nekk danga ciy dugal lii ma jàng ni mooy jawharatul kamal ba mu jeex incha allahu taala. noonu nga koy bindee bu soobee yàlla. benn wa samaay wa tariq nga dugal ci jawharatul kamal. boobu noppee nga wut reenu xërëñ nga sangu ci 17 jours incha allah. bu fekkee feebaru seytaane la sunu borom dina la ko teggil. fekkee rab la, fekkee ngelaw la, fekkee kortu la, lu mu mën a doon ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sunu borom dina la ko teggil incha allahu taala. waaw doo ko sangoo rek nag danga ciy naan. waaw danga ciy naanaale incha allahu taala. boo ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ndax dañ ci am résultat lañ ci am. ku ko def rek incha allahu taala sunu borom dina la dimbali ba nattu boobu ñu tegoon la dina la ko teggil. ndax feebar moom nattu la, man nattu laa ko tuddee incha allah. ba tey ci wàllu feebar kii day faj feebar, day ubbi doomu aadama ki nga xam ne da nga tëju ràpp say mbir yëpp dëgër. waaw nga tëju wala nga waaw say affaire yëpp dëgër. suratu tawbati ngay dem. suratu tawbati 129 aaya la
téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti aaya la waaw am na téere yu ko def am na yu ko def 130 waaw ginnaaw aaya bu nekk da ngay dugal yaa latiif 129 suratu tawbati ginnaaw bi nga bindee fatiha man nee naa lépp lu may bind fatihatul kitaab lay jiital waaw ndax fatiha mooy buntu alquran mooy ummul quran waaw boo ko bindee fatiha boo ko bindee dafa mel ni alquran bi yëpp dikk na loo ci teg nag bu boobaa nag macha allah boo bindee fatiha ba noppi suratu tawbati ginnaaw aaya bu ne suratu tawbati 129 aaya la ginnaaw aaya bu ne nga dugal fi 129 yaa latiif yaa latiif yaa latiif yaa latiif yaa latiif incha allahu taala waaw bu motee nag incha allah nga wut bu fekkee ki mot na nga wut sunguf belwel ngel maa ul ward nga sangoo ko kooku pour ku tëju la kooku pour ku tëju la bëgg ay mbiram ubbeeku waaw nga sangu si 9 jours bu fekkee ki nga xam ne daf feebar la reenu xërëñ la ci def reenu xërëñ mu sangu si 9 jours di ci naan incha allahu yàlla dina ko teggil feebar boobu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah waaw ba tey ci wàllu bayra njaay yi jaaroon na fi mos naa ko joxe yàgg na daa am ñu ko laajtewaat waaw da ngay bind fastabsiru bi ba'yikumul lazi ba'yatum bi fastabsiru bi ba'yikumul lazi ba'yatum bi boo ko bindee 111 nga koy bind nga wut ngëbu poobaru doom bi ngëb sa loxo ba mu fees nga wut benn butéelu verre nga sol ko ci dugal téere bi si biir doomu poobar yi sa ngëb boobu nga sotti ko ci biir butéel bi nga takku ko sa buntu sa place incha allahu taala di nga am bayre place di nga jaay te mbooloo dina fa dikk ci kàttan yàlla ak mbaaxam incha allah koo xam ne dañ la jox convocation police wala gendarmerie wala nga am ay nit yoo xam ne dañ la sonal 8 mooy ñu la jaam day am day faral di am mooy ñu la jaam guddi mooy ñu la jaam bëccëg incha allah innahum yakiiduna kaydan wa akiidu kaydan waaw lii ngay zikar ginnaaw timis 313 wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirina 313 ñaari 313 yi ngay liggéey koo xam ne da nga am ay nit yu la sonal mooy ñu la jaamu guddi mooy ñu la jaamu bëccëg mu doon ay dëkkandoo mu doon maanaam béréb bi ngay liggéeyee waaw mu doon waaw mooy ñu la jaam wala ñu indi la convocation police gendarmerie wala tribunal ñu war la atti ji innahum yakiduna kaydan wa akidu kaydan 313 wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirina billahi allazi la ilaha illa huwa boo ko defee si ñetti fan lu mu jàmp ñetti fan boo demee dañ lay may jàmm dañ lay may salaam di nga ñibbisi waaw bu fekkee def nga ko juróom-ñaari fan moom dootuñu am jàmm da ngay am jàmm ba pare li safaan biñ la yéene woon moom mooy këpp seen kaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam inchaa allahu taala ndax alxuraan moom paaka ñaari boor la waaw alxuraan paaka ñaari boor la waaw gëm-gëm bi rek moo ci am solo inchaa allahu taala kii tamit turu yàlla bu ama solo la turu yàlla bu ama solo la inchaa allahu taala ci wàllu dépense lay dox day xëcc mbooloo macha allah waaw astaghfirullah alazim alladi astaghfirullah alazim hayyul qayyum astaghfirullah alazim hayyul qayyum astaghfirullah alazim hayyul qayyum 1000 ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka ba sëlmal loo jàng baax na astaghfirullah alazim hayyul qayyum 1000 nga jàng fatiha 99 salatul fatiha 92 incha allahu taala boo noppee nga dugg ci tur wi waduudu tasla tamixa waduudu tasla tamixa 1019 lay jàpp boo ko adadee incha allah tasla tamixa boo ko adadee moom 999 la lay jox waaw 999 mooy waraay tannaasa day jàppaat shahidun
day jàppaat 1019 shahidun 1019 la tiishun 1019 la mooy jàppaat kanzil azam mooy 1019 incha allah. waaw tasla tamixa moom ngay zikar waduudu nga ci yokk waduudu biñ ci yokk nag waaw 999 boo ci yokkee 20 incha allah moom la lay jox lim bi ma la wax ni ci kàttan yàlla ak mbaaxam. waaw boo paree nga teg ci suqabidu 1019 moom it nga koy zikar waaye jàpp ko de waaw 1019 ngay zikar suqabidu. boo noppee nga jàng allahumma salli wa sallim ala talatil xaqi bil xaqi kanzil azam allahumma salli wa sallim ala talatil xaqi bil xaqi kanzil azam allahumma salli wa sallim ala talatil xaqi bil xaqi kanzil azam. ma baamuwaat ko da ngay julli ñaar raak nga jàng astaghfirullah al azim hayyul qayyum 1000 astaghfirullah al azim hayyul qayyum 1000 nga jàng fatihatul kitab bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin 99 nga jàng salatul fatih 92 allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala ali haqq qadri wa miqdaar lazim 92 nga koy jàng. boo noppee nga def waduudu tasla tamixa moom 1019 lay jàpp. boo noppee nga def suqabidu 1019 bu matee nga def allahumma salli wa sallim ala talatil haqqi bil haqqi kanzil azam 1019. ku ko liggéey juróom-ñaari fan si kàttan yàlla ak mbaaxam di nga ci gis résultat bu yéeme di nga sant yàlla bu baax te di nga ma woo nga ne ma sant nga yàlla billahi wallahi wa taalaahi turu yàlla bu doy waar la bu yéeme la inchaa allahu taala. ba tey ma ñëwaat ci Bayra Njaay bii tamit mus na fi jaar comme gars yi dañ ko laaj moo tax ma génnewaat ko summa afidu min haysu afaadan naas. ginnaaw bi nga bindee faatiha lu ma leen wax man lu may bind faatiha laa jiital summa afidu min haysu afaadan naas 70 nga koy bind nga def ko saafara nga wut pepp mboq pepp sa loxo bi ngëpp ba mu fees nga wut palaat def si suuf su sell maanaam nga tooyal suuf si ba mu tooy maanaam nga jël pepp yi nga jiw ko ci doo jiw par benn nag da ngay def fii ñett fii ñeent fii juróom fii ñaar waaw fii benn waaw nga suul pepp yëpp ci palaat bi ginnaaw bi nga ko tooyalee. léegi saafara bi moom nga koy roosee saa yoo xëyee foofa 14 jours affaire yi dina sax boo koy roosee dina sax si kàttanu yàlla ak mbaax bu demee ba sax ba commencé jóg nga buddi lépp jël ko def ko si siwo wala leket nga jël saafara bi fekk saafara bi nag lu bari lay doon nga sotti ko si biir maanaam garabu mboq yi saxoon incha allah nga ko sangu si juróom-ñaari fan billahi wallahi ku ko def di nga ci gis bayre bu doy waar bayre bu yéeme ci wàllu njaay da nga am bayre doomu aadama yi dina la wuy si góor ñi ak jigéen ñi dina la wuy si bu fekkee da ngay jaay yor place waaw mbooloo dina la wuy si incha allahu taala. waaw lii tamit wàllu nooteel la wala koo xam ne daf la amel bor mu lànk ne du la fay ku la yoreel bor mu lànk ne du la fay wala nga bëgg a noot doomu aadama bi incha allah da ngay bind xaabidu qaxaaru ñaar ngay bind xaabidu qaxaaru waaw xaabidu bi da nga koy ber nga bind qaxaaru bi à côté xaabidu bi daat bi ngay ubbi nga dugal fa tur ki nga bëgg a noot wala ki la yoreel bor qaxaaru bi xaaf bi ngay yaatal dugal fa tur ki la yoreel bor wala ki nga bëgg a noot incha allah nga wut ñaari doomu kaani bu ne nga dugal ci benn tur wut andu xal mais da ngay gas si suufu doom bi si suufa suuf ngay dugal maanaam doomu kaani yi nga suul ko fa teg xal bi ci kaw bàyyi muy tàng rek incha allah nga zikar ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan fi mu toog du am jàmm tànk fayo la xaalis wala deful li nga bëgg bu soobee yàlla du am jàmm xaabidu qaxaaru xaabidu
qaxaar 313 nga koy zikar guddi nag lañ koy zikar incha allahu taala. waaw mbokk yi nuyu nañ ñëpp ziar nañ ñëpp di ñaanal yàlla ni xéewal ak sutura ak tawféex. di nuyu Ablaye Ndour sunu ndijaay mi nekk ci wàllu xarala gi ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu fekkewaat altine bi ñu jëm. waaw wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.